non yow ngarale bi nga mën a def mais Serigne déglu yow tu m'as interpellé une fois ne ma waxal ci troisième candidature. nga ne doo ci wax. est-ce que j'ai eu raison aujourd'hui? non da nga ne doo ci damay xaar dama ne. da nga ne doo ci wax dama ne lu tax ma ne doo ci wax. ma ne lan moo tax. xamul tax parce que posture ngarale nga nekk loolu. non yaa ngi ngarale waxal li ma tontu rek. non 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 waxal li ma tontu. musoo ca nangu man musoo ca nangu da nga ngarale. xam nga Serigne waxal li ma la tontu. nee na ngarale man. da nga ne non dama wax lu leer wax. xam nga yow lii moo la yàq da ngay tronquer waxu nit. tronquer wu ma de. et c'est dangereux il faut pas tronquer. xam nga aujourd'hui nee na 2 fois j'ai eu raison te waxuma ko man sama tolluwaay may ndamoo man Baye Fall laa du ma ndamu man damay passe àll rek dem sama yoon bu ma si yàlla may ndara mën a sant yàlla lii soññ la ma soññ waat demaat sama yoon. mais du ma fi nekk di reculer. parce que 2 fois bàyyi ma 2 fois. nee naa la noonu nee na sama posture tey fi ma toll damay déglu Macky Sall man mu wax. ñëpp taxaw fii 2 fois ñu ne ñi bi ñu waxee may leen nee na juridiquement attendons moralement waxuma ko j'ai eu raison ou pas et pourtant je nambu ma ko waaye da nga bëgg waaye génne vidéo bari génne leen ma bari waaye xaaral maa koy génne man ma waaw génne ko su ma waxee fii beneen mu toogaat fii wax non dafa ndànk rek waaye dafa ndànk xam nga man sama posture ak posture ñeneen ñi nga xam ne dañu bëgg aspirer à quelque chose c'est pas être la même chose c'est-à-dire que tey l'homme politique qui va accéder au pouvoir ou qui est candidat qui ne veut pas de troisième candidature il a le droit d'anticiper sur ça comme ce que les Bougane Gueye Dany et tant d'autres ont fait mais c'est une revendication politique nous l'avons menée en 2012 avec Abdoulaye Wade mais aujourd'hui wax naa ko nee naa ko j'attends que le président se prononce quand le président se prononcera les gens vont dire mais tey yow yaa rus ba ngay ñëw indaale woo karaw man rusuma man je suis à l'aise dans ce que je fais non mais non man musuma am karaw mais moom daan na indi karaw mais tey rusu tax indiwul karaw donc moom pour te dire que man je suis à l'aise là où je suis. Omar tu n'es pas à l'aise. yaa ngi dégg donc même ñu lay seetaan sax tey dañ ñemee kii dafa changé tey kanam tey li mu demee nii donc yooyu àdduna la day am xam nga yooyu day am xam nga yooyu non bañu ma la ko man je respire la forme moi je respire la forme c'est vrai il faut que ça soit clair moi je suis devenu plus beau hein non c'est vrai non yaa ngi dégg loolu ne la embelli moo waaw mais wax naa ko waaw wax naa ko nee naa ko donc am na loo xamante ni ne tey nee ne ñun suñu posture mayu ñu ko te nag am nañ jaar-jaar mooy lan jaar-jaar bi ñu am ça doit servir d'expérience à certains war servir d'expérience sinon ça n'a aucun sens tey li Sénégal am c'est historique. D'accord. Donc loolu la ñuy construire gis nga suba même le président qui sera là il sera en l'aise devant ses collègues. donc pour évoluer parce que bu taxawee fu mu taxaw dina na yow Sénégal nag vraiment yéen c'est que ñi loolu la ñuy gis. loolu la ñuy gis tey xoolal ñu bëri am na lu ñu jàppaloon Macky Sall sax. dëgg la mais bu mu waxee troisième candidature. yaa gën a bëgg dëgg la. nit ñi dañ ko dafa am lu bëri. lu jóge si moom. waaw yaa ngi dégg waaw. maintenant loolu nag dafa am loo xamante ni ne dafa am loolu nee na ça veut dire que war naa ko fi nee naa réew mi dañu war a toll foo xamante ni ne képp kuy candidat dee leen koy déglu ci lu muy wax. wax naa ko. waaw. pour que bu ëllëgee nga tenir note lépp lu mu wax bu ko deful subaa nga ne ko lii yaa ñu ko waxoon defoo ko. lii yaa ñu ko waxoon defoo lii yaa ñu ko waxoon defoo expliquer ko ñu ne pourquoi. et c'est là où les Sénégalais vont entrer dans l'histoire c'est la ñuy xamee nag la véritable citoyenneté dans ce pays. parce que nous on a ce problème mooy on n'écoute pas les discours on n'écoute pas les gens ce qu'on écoute c'est celui qui insulte celui qui considère comme étant un guerrier ñu ne kii guerrier alors qu'il peut connaître même pas la procédure pour payer une facture de l'État. et ça c'est un problème. donc yooyu c'est des choses yoo xamante ni ne tey bu ñu demee ba rek la ko c'est fini dil bi ñu doon wax nee naa la léegi ñëpp liggéey nañ ci ñii dem dialogue te Macky Sall nekkul candidat dañ doon diluñu tey dem nañu te Macky nekkul candidat. après sax foofu laa bëgg a. yaa ngi dégg waaw mais nekkuñu candidat rek non xam nga. waaw c'est pas waaw ok yaa ngi dégg tey ñi doon revendiquer muy que ça soit ñoom Bougane que ça soit F24 mais tey am nañu ndam. Bougane c'est 2 millions de cartes. waaw mais dina ko mais au moins rafetlu na et c'est ça que c'est là où je salue aujourd'hui sa déclaration rafetlu na ko ne vraiment il a entré dans l'histoire
mais loolu Bougane n'a pas dit ça de. qu'est-ce qu'il a dit Bougane n'a pas dit que Macky est entré dans l'histoire. Bougane ne l'a pas dit. Attention waxal rafetlu na ko. Bougane d'accord mais rafetlu na ko. il s'en félicite. mais il n'a pas dit que ku rafetluwul les mots ont leur sens. waaw ma ne ku rafetluwul. non il s'en félicite rek. waaw tu t'en félicites. non je ne félicite rien. waaw mais au moins rafetlu na ko. maintenant j'ai entendu tout de suite xam nga man dama bëgg moo demee ba ci biir ma ne as la yëwoon de. am na lu ma yaakaaroon te gisuma ko def naa ko ci Ablaye Wade man chaque fois. mais leen je regrette. sur beaucoup de choses de la va combattre. c'est vrai. parce que teguma ko woon si dëgg. lañ ma doon wax yeneen may nax. loolu nag grandeur la. te Arona mi Baye Fall la. war na mën taxaw ne xalaatoon naa malgré ses positions naka taxaw ma woon ne du dem. terewul nga dem mais tey pour survie li Ablaye Macky Sall def nii mais ñu bëri xalaatuñ ko woon mais def na ko ne man kat yaakaaroon naa. mais tey vraiment man surprendre na mais loolu acte de grandeur la. pour nous tous et pour tout le monde. day sax réew mi dem ci kanam su ma doon def dara mënu ma ko def dama def ma ko. mais dialogue bi ngay wax. il faut que là où je veux en venir. mooy lan. nee na. oui xam nga ñun aussi. nañuy wax nag mbir mi ni mu demee. lan naka la ñu wax lépp mu jeex. on t'écoute. lan mooy comment Macky Sall peut s'asseoir avec Sonko pour aller vers un compromis là où il y a une décision de justice qui n'est pas encore exécutée. dëgg la c'est vrai. nañu wax comment on va aller c'est-à-dire que il faut poser le débat Sénégal yëpp xamandoo ko ñu ne léegi lii la c'est entre l'exécutif c'est entre la justice et la rue. oui. qui va gagner dans tout ça. dëgg la. on laisse la rue gagner on laisse la justice s'agenouiller devant la rue ou l'exécutif aujourd'hui fragiliser la justice c'est ça le débat. dëgg la. dugg nañ fi ñu war a dugg. nañ dem ba jusqu'au bout. wala ñu trouver benn compromis boo xamante ne je demanderai demain à tous les prisonniers d'être libérés. je continue. ba pare au moins sax tëdd na ñetti at sax moom. ma ne man nga may ma continuer. oui bien sûr. c'est là où je continue. ma jox la. waaw d'accord Sall bi nga xam ne nii moom dafa ne. moom seul argument de défense mooy. man kat waa Khalifa est-ce que Khalifa yow yaa sàcc 1 milliard 3 nga ni waaw du man donc. gis nga fii ñu toll. mais Khalifa moo gën a garaaw. fii ñu tëdd na ñaari at. waaye kii moo dafa toog jàkkaarloog moom àddina ne carrément ñu ne ko justice te moom ñaar yi ñu koy toppee yëpp ñaar yëpp bu toogoon këram du am ndaw see xale bee Sarr moo jóg dem dàmp li moo jóg kenn complot ko. kenn fii en passant. fii xam nga le charme de ce plateau mooy c'est ça le débat démocratique le charme de ce plateau mooy différentes expertises différentes expériences ñoo fi toog. ku nekk ak sa xel. moo tax je vous conseille tous les candidats déclarés war nañu ñëw toog fi Ndoumbélane. dañuy ragal li nga ñeme ñu bëri ñeme ko de. non war nañu toog parce que sooy laaj réew toutes les audiences. sooy laaj réew toutes les audiences da nga ko war a toog. soo ko waxee ne kaay toog waxtaan ak ñoom mu dem. Bougane boo ko yee 4h du matin. waaw moom Bougane intervention en direct. mais non xam nga sooy laaj réew. sooy laaj réew. sooy laaj réew. sooy laaj réew. tous les Sénégalais. et ça c'est excellent. et audience buñ la woo da nga war a dem. parce que c'est des Sénégalais. amul loolu kuy laaj réew du ko def. alors te ce plateau là est très riche. live lay def. parce que gis nga saa waa ji expérience bi mu am. non su ma jarbaat la su ko neexee sax ma noppi mu wax. non c'est bon. mais ça plateau bu riche la monsieur Sow dinaa le suivre bu baax aussi. et puis contradiction bi am fii mais c'est ça le charme de la démocratie. oui c'est ça même c'est vrai. ku ci nekk ci ñun ñi position différente. c'est bien. xuloowuñu xeexuñu mais ñu ngi débattre. mais le dernier mot revient à qui les téléspectateurs les Sénégalais loolu moo charme bi nee ne fii ñu toll nii tout est possible président dafa am pouvoir yàlla daf ko jox ay prérogatives yoo xam ne suñu attee ba noppi ba juge bi wax le lendemain mun na ne baal naa ko ñu génne ko même su reyee nit rien n'est impossible président war na tijji ay buntam def na appel bi na bàyyi menaces yi. donc tout dépend maintenant du président de la République. et de Sonko aussi Sonko on lui demande
de se taire. Voilà, c'est ça. On lui demande ça. Mais il peut pas, Sonko, on lui demande se de taire. modérer son langage. Il peut pas. Parce que la guerre est finie, terminée. Oui, mais amatul il peut pas, Sénégal lui. fii mënatul tàkk. Il peut pas. mënatul tàkk. Il peut pas. xam nga Serigne Il est Touba addict au live. Serigne Touba bi muy ñaan Serigne Touba bi muy ñaan ci dëkk bi ak Alaaji Malick bi ñuy ñaan ci dëkk bi Omar Faye wax na ko Omar je le connais c'est un combattant depuis 2008 man suma premier financement bi ma def Thiaroye ji do kaw premier financement des femmes Omar mii moo nekkoon moo doon invité d'honneur bi là c'était en 2008 moom dafa musa xeex ci wetu askan bi. Et je salue ça cette continuité là. Mais président il a changé maintenant. Non il n'a pas il n'a pas changé. Non il a donc fi ñu toll. non il a fi ñu changé. toll li may ñaan. mooy ñun ñëpp nañu dal. y inclut Sonko ñiy wax ak moom nañu wax ak moom. kenn adduna du doxee noonu. moom kenn ñemewu ko de. adduna dégloo Indiens yi sax dañu ne enterrons la hache de guerre. guerre day terminé léegi ñun ñëpp nañu wax ci loo xam ne aujourd'hui Sénégal day dellu nekk jàmm rien n'est impossible au président de la République su ko neexee la semaine prochaine mun na def condition yoo xam ne soit dañuy def procès bi ñu continuer soit mu am ñoo xam ne mun na leen yebal ñu waxtaan ak Sonko mais tonton moom il faut dugg ba pare non mais président président xam nga réew mi mais dugg na parce que résidence surveillée mais non xam nga réew mi gis nga troisième candidature bi Macky Sall wax rafetlu nañ ko mais li ñu ëppal solo c'est la consolidation de l'état de droit. Et ça passe par quoi cette consolidation de l'état de droit, Omar? Qu'il y ait des erreurs ou pas, ça est là à chaque fois. Il y a des erreurs. Mais aujourd'hui, il ne faut pas frustrer la justice de notre pays. Souvent, nit dina dee, nit dina rey nit en fragilisant la justice mu taxaw ñu acquitté ko. Parce que dañuy fonto. On ne peut pas juger quelqu'un, condamner ko bàyyi leen ko pare nga bëgg a indil ñu keneen ñu di ko tëj duñ ko def. moo tax par quel compromis et ce même compromis bi leen rek la il faut que la décision soit respectée s'il n'est pas respecté que Macky Sall démissionne. Absolument. Dans les médias et son gouvernement ñu dem organiser de nouvelles élections. Oui. Parce que ça veut dire que ni lii du état. C'est ça la réalité. Maintenant bu duggee nag tey bu duggoon bu ñu jëloon Sonko ba exécuter la décision de justice. Là maintenant on peut négocier. C'est ça loolu la. Là mën na am ne par exemple le juge n'a pas été fragilisé. Voilà. Sa décision a été respectée. Oui. Et là, maintenant, on va essayer de voir comment on peut faire. Mais là, il faut mal. Sinon, demain, pour qu'il y ait discussion entre les deux, il faut que la... Non, mais ça me xam nga loolu may wax. Il faut mu dugg. Loolu may wax c'est-à-dire que wax ji mooy dafa am ay institutions ku lu ne am na fi. Mais tey situation bi ñu dund nii. Situation bu extraordinaire. Mais c'est humiliant. Bu mën a jur loo xamante ni ne si réew mi. Man par exemple, je défie quiconque. Il y a beaucoup de gens qui sont là. Si on les convoque à la gendarmerie, ils ne viendront pas. La police et tous les prisonniers qui sont là, il y a une police. Il y a des gens qui sont jugés. Peut-être nous juger pour jurisprudence. Anarchie. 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 Loolu anarchie moo fi am. Donc nit ñi wax yëpp gis nga. Dafa am ñoo xamante ni dégg naa boo waxee ñu saaga wala rek gis nga fii. ay intellectuels yoo xamante ne ay tàppat ñoo fi ne. ça dañuy gis dëgg. xam ne lii mooy dëgg ñu di ko raay parce que dañu naan noo wóorul. wóoru amu fi. réew mi moo ñu soxal. tàppat rek non nee na. réew moo ñu soxal tey li Macky Sall yor réew mi yëpp. il a perdu les grandes villes. les députés tey aujourd'hui à l'Assemblée nationale il y a plus de combien de députés. benn député la ko ëppale. donc le peuple est conscient de ce qu'il fait. À ce titre maintenant il faudrait pas que la justice de notre pays soit fragilisée ou les institutions. D'accord. Sëñ Saliou.